Dama tok ben jour ben way di sabote baye
sama day xarit la xolam wax mu ne baade dafa teeroon lire téere te faay jamonote lire loo téere ma ko tay ngeen gën a lire téere mu ci dëgg tay la nit ñi gën a mën a tukki tay la école yi gën a yaatu tay la nit ñi gën a muus te tay ngeen gën a gëm baay ma ne ko Nigeria ba mu am Sénégal ci mbor ñoo gën a mbor Sénégal yi fukki jubee wax te ñëpp a ngi bëpp waxtu mu jot di ñëw ci Sénégal boo demee ba adduna bi bam def ba Malaisie ba foo dem ci adduna bi fay bu baa ngay baax ñoo raw lu doon def ci jamono Cheikh Ould Ahmed te kenn la woo foofu lu ñu ak yow ngeen góorgóorlu ñun si xadra bi téyewul fi kenn man téyewuma kenn ku mu neex toogal sa kër parce que nekk ma ku mu neex gis nga mu xadra bu lay wax mu gën a leer man dafa wax man utuma ni Cheikh Ould Ahmed Cheikh Ould Ahmed utuma fi kenn utuma kenn koo mu may leer ma utuma kenn ci zahira utuma kenn ci batina bàyyi ñu dajee nii rek ci mbaar yi moo ñoo jëri ku ko jëri ñu la jëri ku ko jëri ñu la yaa xam ak jëntuma kenn essentiel bi man jëriñu naa ci bàyyi ba xam ne jëriñu naa ci bàyyi bokk ba ci taalibe yi toog naa taalibe lañ bëgg a doon loolu ku koy wax yaa xam sama xaar la waaye man bu ma doon taalibe bàyyi ma ma bàyyi léegi nag ci ci kaw laa nekk ak ci suuf laa nekk intéressé wu mu mën naa ne ci doon baax bi kenn wala ci digg loolu jëntu ma ku mën naa ne ci doon rek naa nekk ci village chef naa nekk ci keppaara rek soxla ma wax wala góorgóorlu leen ngeen am fayda gis ngeen nit ki dignité baa ngeen am gor dégg nga ak dignité kenn ko kenn dafa am njëg waaye wax na ko ñetti yoon dafa am njëg dafa am njëg dafa am njëg kon góorgóorlu leen fayda bii ñëwuñu fi pour xaalis gis nga sunu diine ji dafa aaramal dundee diine ji tarika bi dafa aaramal dundee tarika bi Cheikh Tidiane sax la ma wax na taalibe bi ci boppam sëriñ bi ko war a elul ay soxlaam bu ci mooy yoon a am mu ne waaye nag du lépp ne taalibe bi ci boppam moo war a yenn fër ay soxlaam loolu Cheikh Tidiane wax waaye sax ñoo ne leen dépensé sa alal di nga moom ak di nga mag ba nga di nga doon nag di nga wax pour tant pour chaque ngir mu def kon daal ci yërmande lay wax waaye wax la ne parce que sëriñ bi dangaa war a utal kër sëriñ bi waxul kër dina duwee sëriñ bi am wax na ko utal boppam boo amul essence na xool bu taalibee du force loolu du force sëriñ bi lu ko dal ci mission na ko muñ loolu la bàyyi wax waaw waaye nee na kii oote na jël lépp lu mu am mu dépensé ko ci oote bi yàlla yore sababu réussite waaye wax na nga dimbali koo kenn ci oote bi Cheikh Ibrahima Niass juróom rek moo ko jëriñoo jàpp leen loolu te kenn du ko dindi Cheikh Ibrahima Niass ndimbalam yëpp juróom la mooy ma kii bugg yàlla gëm yàlla imaanu billaahi maarifatul yaqiin nañ jaar mahabatu rasulillahi al isnu wal ixlaas lii rek dimbale woon naa te yéen ñi yëpp kenn du ko leen wisatal Moussa Bos ay saafara taxuloon bàyyi tot fay bi da ngay toog kenn naan ismu bi la may liggéeyal place la bàyyi laa am jox loolu yow koo xam ne taali bu ndaw la toog si vaahir 9 ans borom jamono ñëw jàkkaarloo moom ne ko fay bi feeñ na sa loxo ci ku dut yow photocopie la mosa yow yaay yor commission juróom-ñaari at la mu gën a tuuti bàyyi di bees suuf naan asa aram kasra ci acc baa bi maara bi raw moo ko xam njortu naa taalibe yu ëpp yii noot mi oote juróom-ñetti téeméeri at ak yu teg sax maa koy ëpp ñu ma topp ci raso boobu baay yërëbu laa si astahfirullah boobu baay sax nit ñi xamu munumaa limité sax at yi maa ko ngeen di toog ba ñëpp topp mu ngee naan ismu bii la bàyyi liggéeyu na village bi kii ak ko doon jox sunu sana sa papa ko doon dugal xaal dañ di nelaw yooyu ay formalité ay formalité la première gàmmoom ñi taalibe baay yëpp ci monde bi moo tuñ 18 personnes jabar yeeg doom yeeg taalibe yu mat yi bi mu gàmmoo ci néeg boobu koosi lan leen wax ñu tuuti ngeen comme ni ngeen ko gisee moom baay bu gis fees ngeen àpp te suréetu loolu la gis waaye def ne yéen ñii ñu tuuti ngeen comme ni ngeen ko gisee waaye man nag li ma gis mooy fees ngeen àpp la te suréetu 21 ans balaa 21 ans wuy na wuy Cheikh Tidiane yëpp ngeen di dégg yu gàddee yëpp baay woon ko Cheikh Tidiane 21 ans mu tàmbale woon gàmmu 21 ans la taxaw gaaral di fay te bu dee bërëb kenn du ko téye buy am kenn du ko arrêté bu ko téye kenn kenn du ko yusuf ko yàlla 21 ans yow 21 ans fàttali ko seen muxaram ci lu mu nekkoon dem leen ngeen laa ceen muxaram yi 21 ans ci lu mu nekkoon kër sax mënu ko géré waxtu wee bàyyi di géré kaw na ngeen góorgóorlu ñu am yar nit ñi nañu am yar
te bayni na mbot mi na otere ko bayji uddu uhum li abaihim cheikh tidiane na kep ku ko deful waqa alayhi salatu wa ta'ala wa iyaz billah danañ la bipp dakla ci hadra ya nabi lolu cheikh tidiane neena ta maqama yi ak hal yi hadrat yi alwar yi futuhat yi ma'arif yi cheikh tidiane neena yoy ay jamo bi yalla la bo defé li nga wax def dañuy tok delu ko gëren jëlé won yow nga def xoti wax dina mbedd mu neñ ta taxaw ko di wax yow buñ la coupé courant kenn du guddi sey fi buñ la coupé sonatel kenn du nagu sa piece ba numéro bi yaa la ay do wuyo buñ la coupé courant ku dugg ci kër gi fi ya ci lamp ya contact bo ne kum muta frigo ya ni ta way ko bo do bu ñew ta installation ba dem ay bay installation bay la fi di bay ak sax sel ko ko ay tam na dem patal mo la tali dañ ko dox mu yag mu yor ko sax ko tok na bu yaa da ni mo tole te fosso ne ne ni gor gorlu ñu ngi leen bagay walé ya baté soufiane ci dafa yéro soufiane ko dafa yéro cheikh tidiane néna ku ñu won jëm ñu la yaw ñu day touru na nga nopi cheikh tidiane néna ku ñu day touru na nga nopi dégg nga ku ñu won jëm ci na la yaw lo cheikh tidiane wax soufiane ke mënu ta xamadi dañi di nak bala ngay won di na xam nga yalla sax nga instant ya takaw wax di ñaw ya takka def def ñaw bo boba nga ko firé ma ko fatu la te kérok sëriñ bi jundina ko kérok sëriñ bi jundina ko ci waxtana mu ne nit ki bo xamé yalla ba paré day dessal ñent xatir ak yoyu da fay am xatir mu nasani bo xamé ci bakkar rek xatir mo ani rabbani shaytan lolu même bo xamé yalla mu ngi ci yow bo xamul yalla mu ngi ci yow même bo aggé ci yalla mu ngi ci yow xatir nafsani nak mo nit ko xam yalla aggé ci yalla ba paré way lepp lu mengo bakara la dugol ci bir yalla ci ni fi tous am fi lu di yalla do deug na do hatte deug na do hatte deug na do hatte deug na do deug bu fekke jeex nga ci yalla deug fawru ma cheikh fa dafa am xatir nafsani moy ag nga ci yalla seuru nga leer na la nañ be sa bakara nga and ci lo tay da ngay nek ci sa njubadi ba pare lepp lu mengo bakkar bi rek nga duggal ko ci yalla ji layal ko ci aya layal ko ci hadith jaxas way bi ngay lay yow yaa ngi wax ne ngay fenn yow sa bokk yaa ngi wax lo ko rek mais bakkar bi te lolu nit ki dafa wara gor gor lu wala ko xex ak ko mo nga ko xexal bokk lu mu xam dafa am khatir rabbani kuno rabbani te lolu yonentu yi tanno mo ngi wuy yari tanno mo ngi cheikh tidiane tanno mo ngi cheikh rabbani tanno bay bi ni genn aduna sa wallahi la ilaha illallah ni ko fekke nenañ bay bi ni genn aduna ya rabbi ya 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 la ko jeppi de ndax bu mu waxe bala ci alamu arwah bi mu am ñewé ci alamu ashba bala gogo nopp lu ko bu mi genn aduna ya rabbi lay wax yalla yaay ki mo mom yaay ki ma yaay ki mo yaay ki doon dara ma ko doon dara yaay ki mo ma mo dara ya ki xam ma xam ta bay lolu dund bu ñu genn aduna ya rabbi allah ya rabbi ya rabbi bes bo bu rab borom borom am ko jeppi ak sa ci te ma taw bo bo gëna kawé ci maqama yi mo maqama rabbani khatir rabbani te xam na yow lepp rek ya ko tek ci ne may abdullah lu dut man moy zatul aliyati fu mo meuna genné fu mo meuna fekk rek mo fekk mo lay appel ci ko mo na solution éternelle permanente lolu ci bopom moy makam bi nga tawé ci xam ya mo du bari ji rek nopi te jé mo ya sunu bop ko do am jara ko ke fa me sax do ko tax ka da ngay doon ko xamé ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah do bu da do wacc soxlo mo gel soxlo won jaba soxlo won fa deug ya ngi ci alquran ya ngi japp rek ya la wujeul ci dox deug ya ngi ci pous ya la ya la ya la ya la soxlo sax ligue soxlo la lo ngi dafa ya la ya la ya la ma xam rek way tan do mo na genn aduna du am jaba du am do te ci wër la do dund ya lolu gëm lolu lepp yëru ci ramadan fekke gaay di tejju rek len genn
chef diam bi toge amul jabar ben taar ñu dara ko dede yor wi du ni de mu gën do ci jabar chef ramis bu ñëwé ñoo ko lolu ma xaw de mu dess ban sheytaani mo gëna gra moy sama ñu bëdd gi ci bopam dama ci nek lay ko ba paré bu ci duggal talibé bu ci duggal bokku boko arifu la bindal bobo gëna dans ci sen ñu bëdd gi dootul yam ci yow mais da ko utal ay lé yo affecté ku dut yow lolu la xaar sheytaani ñenti xatir yi kepp ko xam yalla mu ngi ci yow ku xamul yalla mu ngi ci yow te xam yalla du ko dind ci yow lay top motax bu len jaxé yeen sa ngeen gis ben talibé baay mu am lu mel boko setlo rek karasé ci bimbi mu ta gën ci kaar fa la dañu gor gor lu bu len kenn jobba fi jël len seen bëti ngeen jox ko Alhadji Ibrahim bu dé jëm mo fi gëna mat jëm rek xol jëm jo naw rek muy sa model di sa idole mu no ci romu saaru saaru barke tanis mou bien ñu dañu wax révélation par soxlatine kenen soxlatine kenen man talibé bay sax suma lay xol ma ngay nat ci bay mu ko dal bay ne ba lay nat ci bay bu ma la nité ci bay gis ko la ya bo yi may tarbiya yi bo sox ben yaay ma ni gor gor lu yalla yaay ba taf ma wax na len ni gor gor lu wer wax ma kenn ko kenn tof la ku may xol li ma yam sax atal ba rek ro sox la barka ba barka ba bindaw li moy barke ni soufara mata aw yu bene intérêt pour wax kenn ay wax yu neex paré wax sa ku bëgg wax ci ko def dañ ci jaban ba ci jëkër ba ci lay ma baay man bu ko seen ku ci ma te xaaruma kenn nak ci yeen tam moy wax wax du maya nay door bëgg rek jox na rek sama bop lu wax du nonu ñew leen di discuter ah seen bu ma seen bu wax ci suma sama waxe ko ni d'accord man lan mo sama personnalité ci lool ku mu jël way na la ki la ku mu jël way na la ki la ku mu jël way na la ki la parce que ku la jox bopam ne sama nopi ni ku mu meuna yedd kay amu talib amu ku du talib boko jëwé do ko wala bo do leen fi démocratie mo fi am fi cheikh ramiz mo fi jëne buñ amé sëriñ buñuy gis moy cheikh mahamoudou amin té doy nañu ci baaxé doy nañu ci parti typiquement niñu bëgg mel rek la ko la lañu wol li ci dess nak kenn ku nekk mo fay rek sama tok fi bénn talibé jëg bëre di na la ay xambalé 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 nga ñak faay ko gis rek nopp jël fata ci mom ha lolu ci yaw du ci ma du ci ma wala bu yebone ñen gor gor lu xam yalla gi du dund gi la mais du sultan la ko jox da ñu am yaay am papa am jabar ami do wala jëm uti ji ñi jangi jangi kuluzi ak ci ak ci kuluzi son fi son fi la la de da wa la de ziyata wa khususi la wala ba ko dem nga kenn ko ne ak ko fi ci occupation kenn ko na gatti di metti ko ki ci occupation ba le na la du a hadi dara munu ma galan ko pour ma jiddi jeri ni talibe yi non beug len rek fo lu ko nek ma fek len jeri ni beug len rek beug len la jina lu ma indana illa bi sirti wa mahabba li baye ne ci mom kun baye won ko gor gor lo rek ba nañu am ya am len ya am len ya ay bok ci ay groupe yo xamantene groupe bi def yep moy ay talibé baye sen sen créer groupe ak oustaz yu bëgg xéñ dem bok ci groupe pour wara xafa yow lo jàngé xam nga xafa lo jàngé lo bay wax ñu yaa la gëm gëm la di gëm la sa ta ngay pet ci yom la wax sa gëm la ku la gëmon ku la né gëm na la gëmu la parce que amna mu xadam bu def ci mom la nek té dem ci mom gor gor lu leen groupe bi amul jëriñ boy waxtan dama sa groupe bu daay so amé xam xam boy jàngé nak nga jàngé ko so bëggé déglu xam xam sa xadara amna ku am xam xam ku la mat né loy réñ loy réñ way jël sen ta groupe bu dé gën dugg fa di jaay oustaz di jaay xam xam yow loy jaay loy jaay pour bëgg fédé rek xobbu su bëgg fédé fébar bi mo bëri ci sens bu nek talibé né lén wax dëgg man mo sa waxtan né sama waxtan né sama waxtan yi waxtan yo talibé né ko ma xam na talibé né yo lo xam na ma xadar yu bëri né ko way ndox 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 ba amu ci ciir ci ma kenn ba ci ma ben xaq lu la di jaar yes ndox ndox ko utuma ci ñew dara bi ma ko ko wax ku meuna tontu rek tontu gis nga mouride bañ leen attaquer ci taay lay ñu doon wax seen waxi xamat yoy ci cheikhou tidiane na ko ma attaquer am nga ñu ma ci o ku ma ci o mané ko boy
buma owati man ci internet la waxe ak ci tele dem len ngeen fontu ma tele wala internet buma kenn mo woti sama numéro téléphone buma waxe nak sama numéro mais buma kenn wo parce que duma discuter ak yow ci téléphone dem len ngeen def vidéo ni man tontu rek mu jeex am té li ma ci waxon du dara moy dama néwon Serigne Touba amul benn mindeef bu mëna taxaw ni di wako jox wër ci jaar lolu information wër ni ñom sax xam ñom sax bu ñe Serigne Touba Tidiane ñom muñu la gënne ni diw mu xadam Tidiane sax moko jox wër batay bëss ngeen ko di ah ñoo la waxon gaay di wax mané len ko xam ngeen tontu ma internet ñun duñu la kenn mais képp ku la Cheikh Tidiane awma ci yow diplomatie képp ku la Cheikh Ramiye awma ci yow diplomatie parce que soxlo wala gor gorul li ngeen deugal gis nga ay sentiment ñu yëpp lu dul delu ñu seen yalla ji sentiment ko téé ba gis bu ngeen xale xamé sentiment du wal lu dul delu la ginaaw la né yalla fi fatal fu adika saxal wala sama xol bi mo ni xéru ci nawo ko parce que xamé né dina am ñu ñëw di jaar ci sentiment pour delu ko ginaaw bu len nangol lo bu len soxla kenn gëm leen soxla ku la gëm sax faiblesse la ci yow soxla ku la né da nga ba sax faiblesse ya la ñu ngi wañu say point sa wax ci jëm ci yow wota kat da bay deugër bop bo deugërul bop am naño xamé sa deugër bop ñi lañu soxla pour ñew way bu ñu waxe nga jaay lool lañu wax ah man na am dé bu ga yagge lañu jox ta da lu ñaan ko top kon ta jël na ko tay ñen sam na cheikh samba jël bi li ñew bi leen jël té liñ ci soxla moy dama bëgg xara bi ñepp xamné lu am rek ñepp xamné borom xam xam yaa ngi ñepp xamné ñi mëna wax lu ci bu jëf ñu ngi ci xafa té bu may wax bu nekk ñoo ngi wax té kër no kraay way bu dañé paquetu andu la benn bëré bu nekk lu muy taa té yeen ñi ñepp kenn ku ci nekk amna benn tik bo xamanteni bu ko sané rek té classe ñu bari su ko sané yé ñu bari su ko sané délu ci ñu bari occasion bobu nak niñ koy amé moy légo nek ñu tassale micro bi nit ñi gënë li ni seen tan kon nak tay cheikh samba lañuy jox de nga mama tam yu waxtan ci cheikh tidiane ci jamono ba suñu démé ba gam bi jot nak tabulé bobu bi waxtan ci muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam ñaan yalla tawfik ñaan yalla tay gasul na xam ci